alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafi xalqillahi ajmain muhammad ibn abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa ummatihi ajmain. ñi ngi seede na suñu borom subhanahu wa taala moom rek mooy suñu borom. ñi ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di leen nuyu bu baax a baax ci nuyoo islam di leen ndokkeel bu baax ci bis bu barkeel bii ñu nekk ak julli bu tedd gi ak waxtu bu mag bi di sant suñu borom azza wa jalla ci ay xéwalam ak ay ngëneelam ak yërmaandem. ñu ngi leen di dénk suñu bopp bu baax ñu ragal yàlla suñu borom subhanahu wa taala suñu borom bi nga xam ne dara nëbbatuwut ci moom ndax moo wax ne wallahu min waraihim muhiit moo wax ne inna rabbaka axaata binnaas moo wax ne inna allaha basirun bil ibad. suñu borom subhanahu wa taala daf ñu wax ci alquranul karim ne yéen mbindeef yëpp da ngeen jaamu seen borom mi nga xam ne moo leen bind ñi leen jiitu woon. jaamu yàlla boobu bu ngeen ko saxee ngeen am li ëpp solo ci ab jaam te mooy at-taqwa yaa ayyuhan naasu u'budu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum la'allakum tattaqun. kon li war suñu digganteeg moom mooy nangul ko rek ak toroxlu ci wetam ak ragal. loolu bu ñu soobee loolu lañ war a def waaye tamit suñ ko defee tamit ci ak ronam lañ nekk ci ak notam lañ nekk. waaye def ko nangu ko mu ëpp tedd nga mu ëpp tamit ab sag ci nit bi mu bindee asamaan ak suuf daf leen wax ne leen ñëw leen joxe ci seen bopp ci seen soob wala leen ko defee tamit maanaam loolu dana nekk doonte neexu leen muy itiya tawan aw kërha xaalata atayna taa'iin ñoom ñu tànn dem ci seen coobare nangul seen borom subhanahu wa taala. loolu tamit ñun ñëpp dañu war a dëggal loolu di ko jëmbal waxtu mu nekk. bokk na ci li ëpp solo ñu bàyyi xel bu baax naka lañ war a jëflanteeg jëfi suñu borom subhanahu wa taala. loolu farata la ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax li suñu borom di def naka lañ war a taxawee ci wetu loolu. léeg-léeg ñu def ci ay njuumte da lekk ab jullit juum ci ni mu war a doxalee ak li yàlla def. bokk na ci li suñu borom di def tam fés ndax lépp sax ay jëfama mooy ndox mi nga xam ne da koy wàccee muy bàyyi ko ci asamaan bokk ci xéewal yàlla suñu borom subhanahu wa taala. buñ demee ci alquranul karim mu wax ñu jël ci ñaari aaya benn bi wa nazzalna min as-samaa'i maa'an mubaaraka nga xam ne suñu borom daf koo tuddee ndox mu barkeel. borom xam-xam yëpp di ko firee ndox mu bari barke boobu moo tax bu wàccee li ñuy jëfandikoo lépp suñu borom saxal ko ci ndox mu barkeel moomu. fa ambatna bihi jannaat nga gis ne tool yeeg yëpp yi ko soxla woon di gën a naat li ñuy jëfandikoo di ko dund lépp di ci génn comme ni nga ko waxee ci aaya ba mu jeex. wa habbal hasiid wan naxla baasiqaat lahaa tal'un nadiid rizqan lil ibaad wala rizqan lakum. loolu nag suñu wërsëg la wu ñu yàlla defal mu jëm si ci ñun. loolu baaxu yàlla la ak yërmandeem ak ngëneelam. waaye loolu day am lu bari ci nit ñi tamit daal di réeree xéewal gu mag googu daal di xool rek côté benn wet muy coono yi ci am ak lor ji daal di fàtte xéewal gu mag nga xam ne suñu borom ne rizqan lil ibaad la. loolu waruñ koo bàyyi tamit wet googu nañ ci bàyyi xel bu baax ndax bokk na ci liggéeyu seytaane mooy waxtu wu nekk day taxaw sa wet ba xéewal yi doo ko gis yow da ngay xool rek beneen côté bi. loolaa waral nit ki waxtu wu nekk muy jàmbat di méttal ci xolam fekk bu xooloon ci wetam gis xéewal yàlla yoo xam ne moom boo xooloon du jàmbatati dara du méttal lu dara ci jëmmam wala ci mbiram. ci beneen aaya fal yanzuru insaanu ila taami nga xam ne li ñu jëfandikoo lépp suñu borom nee na bu ñu xoolee dañ koy setantal bu baax ndax mi ngi bàyyi ko ci ndox mi nga xam ne moom lay wàcc te lam ci teg mooy inna sababna al-maa sabba. ndox mi ni wàcc di ko sotti suuf si suñu borom xaral ko boppam mu sax li nga xam ne moom lañ jëfandikoo lépp li ngay gis moo xam ay ñam la moo xam ay fruits yi jëfandikoo la ak lépp. tëji aay bi mataan lakum wa li an'amikum loolu lépp gisoo bi rizqan lil ibad bi mataan lakum ñaari aay yëpp rek leeral na ne ñun ñoo tax ak yërëm ñu ak lu ñu jëriñoo moo tax. loolu nag war nañoo xam naka la ñu war a jëfandikoo la loolu xéewal la loolu nag sëriñ bi jàngal nañu naka la ñu war a jëfandikoo xéewal yàlla. lan moo ñu ci war mooy sant ko ci yaa rabbi in a'taytani fa shukru la sëñ bi waxoon te loolu ataala maanaam wàcce ndox mu saxal li ngay jëfandikoo lépp te bu ko téye woon maanaam léegi tey adduna sépp décor léegi tey ñu koy ñaanaat ngir mu wàcce ko. loolu war nañ ci bàyyi xel wet boobu tamit di ci sant bu baax a baax xam tamit li mu yayoo suñu digganteeg xéwal yooyu li ci war nañ kaa yëg waruñ koo fàtte. waaye tamit mas'uliya la maanaam warteef da cee war ndax xéwal bu lu yàlla jox rek maanaam
summa la tusaluna yawma idin anin naim am ñu la ci waraat sa diggante ak moom loolu bu ñu demee ci ñaari ay yi mu wax léegi lam ko tëjee ñaari ay yëpp daa am lu ñuy xaar benn bi kazalika al xuruj la ko tëjee nañ bàyyi xel baax na nag bis day jot nga génnaat ñu génne la fi ñu la dencoon laaj la xéwal yooyu laaj la naka nga nekke woon ci àdduna muy bis penc beneen aaya bi gi des tamit fa iza jaati saaxa la ca teg nga xam ne saa yu tuddee xéwal yi fàttali la bis bi ci topp bi nga xam ne mi ngi lay xaar nga xam ne bépp xéwal yu la yàlla jox rek jàppal ne yàlla da lay xool ba xam lan nga ciy def muy li yabluwakum ayyukum ahsanu amala loolu bi ñu koy fàttali bu baax a baax nañ koy fàttaliku di ci def li ci war loolu tax saa yoo xam ne gis nga jafe-jafe yu am nga jàpp ci bu baax a baax jaamu ci yàlla moo tax ab jaam day jaamu yàlla ci xéewal yàlla yi ko yàlla jaxal loolu lañ ci bàyyi xel bu baax a baax dimbale sa mbokk boo xam ne daa ne ci xat-xat nga jàppale ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon nañu ne ab jullit na xam ne bépp jullit mbokkam daa ne mbokk googu li muy laaj mooy bokk na ci bu mu ko seetaan bul gis ne mi ngi ci xat-xat amul fu mu nekk masalan wala amul lu mu dundee nga daal yow nga denc ne ci yàlla loolu moom yéen saa sam ne ab jullit bu ko def tudd na ko ci xadis boobu loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax te góorgóorlu ci def ci lépp loo xam ne mën nañ ko suñ borom neewoon nañu nag kenn ku ci ne ci yéen xool lan la defal ëllëg loolu farata la lool lan nga defal ëllëg ci li la yàlla jox wal tanzur nafsu ma qaddamat li ghad loolu coow li bari bu ko fàtte ndax ëllëg nit ñi dañuy fàttewaat bàyyi la sa jëf kese alayhi salaatu wasalaam waxoon na ci benn xadis ne nit ki moom buy dellu ci borom moom ñett koy topp waaye kenn rek mooy ànd ak moom mooy mu ne ay ñooñam ci lay bokk mooy ñim xamoon ci àdduna ñi koy gunge ak alalam waaye ne ne ñëpp ay dëppaat ba mu des jëf jëm jëfal moo tax suñu borom yee ñu ci alxaani kan leen nit ki na xool waxtu nekk nag lan laa dencal ëllëg alal yi ma yàlla jox ak mooy yi ma jox lan laa ci tabax pour ëllëg loolu farata la kon nga bàyyi ci xel bu baax di ci dencal sa bopp ndax nit ñi dañ lay bàyyi dañ lay fàtt yàlla suñu borom dimbale te fajal ñu bépp aajo te jéggal ñu bépp bàkkaar faj aajo yëpp moo xam yi feeñ wala yi nëbbatu innahu ala kulli shay'in qadir wa bil ijabati jadir wassalaamu aleykum wa rahmatullah